dañu fexe ba dugal ci lay andi ndox mi ba ci biir kër yi branchement bi koy andi ba ci biir kër yi bu njëkk ba dañ daan def tuyau central bi rek ne kenn ku nekk nag xoolal lambal sa poos joxe pour ñu andi la ndox mi ba sa biir kër loolu amul ci dëkku taax yi waaye fii dañu jàpp ni dëkku kaw gi peut-être léeg-léeg doole gi demul noonu moo tax ci yërmandeem mu ne insister ba bu ñu négocier waatee projet bi ak suñu partenaires chinois yi ñu fexe ba dugal ci loolu. kon loolu lu am solo la projet bii nag dina saafaral lenn ci problème yi ñu wax mun nañ ne sax projet ndëgëndiku la ndax li gën a am solo ci projet yi nga xam ne moo war a saafaral problème mu ndox ci Sénégal mooy li ñu tuddee les grands transferts d'eau. Sénégal dafa am ndox gu bëri waaye ndox gi dafa am fu mu nekk lenn laa ngi fële lac de Guiers am na yoo xam ne nag ay bassin la foo dem ci Sénégal sud wala centre am na ay bassin yu am solo ñu ne nag dinañu def ay projet yu am solo yoo xam ne benn bi dinañ ko lancé ci lu soreetul incha allah pour dem jëlee ji ndox mi foofu te muy ndox mu neex ndox moo xam ne amul problème mu chlore amul problème mu xorom ñu xëcc ko ba régler problème yëpp bu ñu nee nag dañuy dellu lac de Guiers jëlee fa ndox pour yóbbu ko régler waale problème mu Touba régler waale problème mu Mbour régler waale problème mu Thiès waaye régler problème mu Dakar xam ngeen ni ndox moomu mënul traverser fii te du régler problème mu département Kébémer du régler problème mu région de Louga du régler problème mu fépp fu ndox mi di jaar rek ndax démb gisoon nañ ni ndox mi dañ koy jëlee lac de Guiers waaye boo demee dëkk yi wër lac de Guiers ñoom seen bopp joxuñu leen ci ndox mi soo seetee fi ndox mi di traversé yëpp ñoom dañuy gis tuyau yi waaye ndox mi joxuñu leen ci loolu lañ ne nag balaa ndox mi di egg fenn fi muy romb yëpp dinañu fexe ba ñu jot ci ndox mi am ko ci anam yi mu gën a baaxee moo tax lii le temps ñuy réaliser loolu ndax grand transfert d'eau bi lu ñuy tàmbali tey la waaye ci li ñu programmé woon ak ministre bi ak techniciens yi ñoo ngi ko war a yeggali 2029 ci diggante bi nag ñu ne nañu dekkilaat forage yi tabax forage yu bees ba kenn du am problème ndox te forage yi ñu defar amaana problème xorom dina am waaye amaana du amit ndax ñu ngi ci étude yi ndax li gënoon a andi problème mooy dañ daan yem ci li ñuy wax nappe phréatique ndax soo jëlee suuf si dafa am ñaari nappe bu njëkk bi ne ci kaw mooy nappe phréatique waaye dafa am bu ñuy wax maastrichtienne bi nga xam ne moo nekk ci suufa suuf moo gën a bëri ndox fuuf waaye ñaare ndoxam mooy gën a neex ñu ne nag bii bi fi newoon ci nappe phréatique bi la yemoon waaye bii ñuy defar nii dañ koy yóbbu ba fu gën a xóotee pour egg ci nappe maastrichtienne bi am yaakaar ni lañ fay fekk ci ndox dina tane peut-être ndox bii ngeen di jàmbat kon ay projet nëgëndiku la waaye projet yu am solo la parce que kenn mënul ñàkk ndox comme ni mu ko waxee ñuy ñaan nag population yi ñoom ñëpp ñu farlu takku ci gannaaw président de la république ak takku ci gannaaw gouvernement bi ndax lii benn projet bu ndaw la ci li nga xam ne nag ci fan yi di ñëw la ñu war a lancer ci ay projet wàllu infrastructure wàllu courant li jëm ci mbay mi li jëm ci càmm gi li jëm ci napp gi li jëm ci industrie li jëm ci phosphate bi am na lu tolloog juróom benn fukk wala lu ko raw ci ay projet ci ay programme yoo xam ne dañ koy faram-fàccee ci ay téeméeri projet yu muy àndal yooyu moo war a transformer le Sénégal ba lépp li nga xam ne yaakaar la woon bu soobee yàlla nit ñi tekki seen bët ci ay réalisation loolu nag dinañ ko liggéey ci anam yu set ndax li xewoon ci réew mi projet ñàkku fi woon programme ñàkku fi woon xaalis bi nañ ko lebee mu jóge fu nekk waaye jëfin gi moo rafetul woon mooy lu ñu ne fukk lañ ko war a jaayee ñu facturé ko ñaar fukk wala fanweer li waroon dem ci projet bi
la ci bëri ñu tekk ko mu dem ci ay poos loolu nag moo jeex ci Sénégal takk bis ni ki tey ba tax nag ñuy ñaan population yépp ñu concentré wu ci liggéey bi coow li bëri na waaye li ci ëpp amul njëriñ ci réew mi dañ ko war a teg ci liggéey takk suñu ndigg te xam ne liy soppi réew du caaxaan ñii nga xam ne tey ñoo ñuy jàppale di Chine soo delloo lu matul juróom fukki at ci gannaaw ñoom tolloon nañu ci ndóol foo xam ne dañ doon am problème bu lekk xiif daan na fa rey ay junni million nit ci Chine bi waaye bi ñu demee ba xoolaat seen bopp takk seen ndigg xam ni développement kenn du ko fàggu muy jóge feneen waa réew ñooy développé réew ma daal di jublu ci liggéey tënku ci tey bokk nañu ci puissance yu gën a mag ci àdduna ba war a mën a ñëw di dimbali Sénégal kon la réew mi doon ñaan mooy am njiit yu baax njiit yu jub njiit yu bëgg réew mi njiit yu am gis-gis yàlla may na ko réew mi waaye nag njiit nu mu baax il faut mu am askan bu ko feelu loolu rek lañu ñaan askan wi mooy ñu jublu ci liggéey bi te xam ni nag mënuñu dëkk ci looy jóge bitim réew di ñëw fii dégg ngeen barki démb président Amérique bu bees bi nee na lépp luy programme bu doon jëm ci dimbale réew yu néew doole yi dakkal na ko fii ak ñetti weer le temps mu saytu ko xool lu muy def ak lu mu dul def fii Sénégal am nañ ci programme yooyu li nga xam ne moo jëmoon ci courant bi ñu amoon ci lu ëpp 500 millions de dollars muy ay milliards yu dul jeex tey dakkal nañ ko est-ce que mën nañu wëy ci di xaar luy jóge bitim réew kon nañu gën a tënku ci concentré wu ci liggéey bi programme yi ñu woote ñëpp farlu ci te xam ni réew kenn du ko tabax ci benn fan waaye ku am gis-gis bi te farlu ci bu ñu nee ay at fa ñuy woote réew bu baax duñu fàtte sa réew kon loolu mooy message bi di am mbégte bu baax ci ni ngeen ñu tertoo di leen gërëm di amit yaqin ni projet bu barkel lay doon ndax dëkk bu barkel lañ ko doore di féliciter ministre Cheikh Tidiane bi ci choix bi mu def ci dëkk bu tedd bi ñu doore ko ci jaar ci xalif bi mu defal ñu ñaan ci projet bi gëm naa ni dinañ ci am ndox bu ball fu ne mën a régler problème mu Sénégal yi fu ñu munti nekk waaye doon ndox gu barkelit ndox gu neex ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. jërëjëf.